président dem na Turquie mu dem Turquie avant boobu président demoon na Côte d'Ivoire mu dem Côte d'Ivoire xam naa nag lenn rek a ci des conseil des ministres mu woote ko mercredi mu woote alxames conseil des ministres waaye bu boobaa dina xam ne ci la fiy jóg parce que le Sénégal c'est une république le Sénégal dafa am fu mu ay cëslaay. lan lañ lire ci communiqué bi sur invitation oui des Turcs. Donc Ousmane Sonko premier ministre mun nañ ko inviter on invite le président de la République qui se fait représenter. ñoom sax nañu communiqué bi sax. waaw le président Recep Tayyip Erdogan. dañu Erdogan moo invité kan la invité. Ousmane Sonko loolu fu mu am. est-ce que un président mën naa yeewu suba teel ñoo sepp premier ministre. waaw ñëw ne dama laa invité. déedéet mënut a ne. loolu du république. république bi kañ. président de la république ngay invité. mu délégué. premier ministre ne ko demal nga représenté. mais waaw mais loolu xaw ma kan moo ko bind. mais bu fekkee Erdogan moo def loolu daf ñoo yab. yabaata dégg nga bu baax loolu du diplomatie loolu du république. loolu offense au chef de l'État. yaa ngi dégg mais dama ne ni ñu bindoo instant bi ni mu bindoo la mooy. les rapports entre le président de la république. ak le premier ministre. nee naa leen. waaw te loolu dama ne. kenn du génnee fii discours boo xam ne def nañ ko entre 2012 ak 2024 nga tudd président de la république teg son premier ministre amul. ma neexoon sama coobare bopp ci sama xam-xamu bopp ak sama baatina bopp ma xëy suba kenn bañ a yeewu man képp may dox. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum jërëjëf yàlla suñu borom mais avant may continuer moo wax leen benn affaire bu tuuti bu ndaw rek yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg location voiture yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg jël oto bu leen yóbbu Touba Dakar ci màggal gi damay louer sama oto la sama oto personnel la man maa ko moom 7 places la dañ ko climatiser ba mu sedd guy oto bi man maa ko moom oto bi maa ko moom sama xaalis la jar man maay loué oto bi ci màggal gi képp ko xam ne da nga bëgg oto 7 places bu la yóbbu fii ak Touba aller retour def ma signe ci numéro WhatsApp boobu ñu waxtaane ko bu dee aller kase nga bëgg def ma signe ñu waxtaane ko ma yóbbu la ba Touba taalal la clim taalal la son xasida nga bëgg sëñ Touba wala loo bëgg di incha allah yéen daal def leen ma signe ci numéro WhatsApp boobu te ngeen gaaw nag parce que damay limité li nga xam ne moom mooy kii commande yi xaw ma nuñ koy waxee parce que dëkk bi tali bi day xat aller retour bi du yomb kon il faut que ma limiter affaire yi en tout cas yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen louer 7 places ci màggal gii ñu nekk ñu jëm nii gaaw leen ngeen contacter ma ngeen ñu waxtaan buñ juwoowee ma ñëw jël si leen ba seen kër yóbbu leen ba Touba incha allahu rabbi mais nag amul teg bagage ci kaw oto bi voilà saag la ak valise ñu dugal ko ci maal bi après takk jug incha allahu rabbi yéen ñi nga xam ne daal da ngeen bëgg location voiture contacter leen ma ci numéro WhatsApp boobu ma wax leen affaire yi ni muy demee ayca mu ngi noonu gars yi xam ngeen soxor ak iñaan mooy rey suñu opposition bi gis ngeen ñii ma gis nii balaa 2024 gëm naa ne yàlla def jaamu quoi parce que li ma gis nii ci jamono yi surtout période bi ñu toll nii maanaam bu continuer gars yi damay ragal ñu dee ndax ñii Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko gis ngeen ñun patriote yi bëgg giñ ko bëgg ba mu jaral ñu lu ne ñu ko bañ gu ko raw lañ ko bañ maanaam da ngay xool yow Ousmane Sonko jugee na Sénégal dem na Turquie ba mu eggee président bi dalal ko benn accueil boo xam ne nit ñi dañoo jaawale woon sax yaakaar ne kii président bi di accueil président la te premier ministre la mais dayoom moo toll foofu Ousmane Sonko ki mu doon ki yàlla def mu doon ko ci àdduna bi moo toll fii tey mu egg foofu ci Turquie mu mel ne président moo fa wàcc ñu teeru ko teeru bu kenn mësul gis génnee fas yi génnee armée bi lépp génn ngir lan Seydina Ousmane mooy ñëw ci réew mi ñoom dañoo xam ki fi ñëw kan la mais lii génn gii mu génn dem Turquie ñu taxaw ci aéroport bi teeru ko teeru bu rëy bii nii maanaam lii metti na opposition bi ba ñu génn di ci def conférence de presse ñenn ñi taxaw di wax naan premier ministre bi lan moo tax ñu naan dañuy def communiqué naan président bu Turquie moo ko
wala ñii dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko daf saa yu jigee di dem ay Turquie ak ay Dubaï ak ay Chine ak yooyu dafay dem pour ay soxlay boppam wala dafaa dem pour vacances wala yéen da ngeen xamul ne kii Sénégal la dem liggéey la ji ay waay ngir yàlla génne leen ci seen xol yi ak kiñaan gi ci nekk génne leen seen xol yi kañaan gi ci nekk gis nga ñii maanaam jàmmi Ousmane Sonko ndamul Ousmane Sonko moo dul seen jàmm ñoom te xamu leen ne jàmm Ousmane Sonko mooy jàmm Sénégal ndamu Ousmane Sonko mooy ndamu Sénégal ndax Ousmane Sonko ci Sénégal képp lay xëy di ci gont saa yoo leen ko gisee mu jug di dox mbaa muy wax rek xam leen ne Sénégal a tax muy dox mbaa muy wax mais yenn image yi mënul neex seen xol yi day dagg seen xol yi da koy dagg benn peeru dagg boo xam ne maanaam Ousmane Sonko amul ay adversaire de Ousmane Sonko amul ay opposant ay noon la am ay noon yu soxor ay noon yu bon ay noon yu iñaan ba egg ci degré iñaan boo xam ne maanaam contrôler tuñu seen bopp ñoom mais li may lan bu dee li ngeen di bañ a gis di ngeen gaañu nag de bu dee Ousmane Sonko mii ngeen di bañ a gis muy wàcc ci réew yu mag yi ñu koy lalal tapis rouge génnee fas yi génnee armée yi junjung yi riir bu dee riir mii jëm ci sawaay moo leen naqa di ngeen gaañu ndax lii fii la dàmbalee ci biir réew mi fii ci biir réew mi fu mu jugee réew mi jug mbedd mu jaar mbedd ma fàq kilifa diine gu mu seeti nga jox ko wàccu waay kilifa aada gu mu seeti nga jox ko wàccu waay yàlla def ci moom la muy def ci moom ngeen daas seen xoli ba mu ñëw ngeen fas yéene lank ne doo leen accepter li yàlla dogal mbir mi nag yéen ak yàlla la fi mu toll nii ñun dañuy toog nii rek di bégee Ousmane Sonko di wër àdduna bi di liggéeyal Sénégal ñuy gis njariñ li di kontaan ca la muy def yéen ngeen di xëy di gën a dee mais Ousmane Sonko dem na Turquie lan moo ci jar conférence de presse ñenn ñi toog seen plateau yi di wax ba mar ndax lan Ousmane Sonko dem na Turquie wax léegi après yéen a ngi xool yéen a ngi toog di wax naan ñii duñ yàgg ci nguur gi ak ñi naan ay mos dem ak ñi naan liggéeyu ñu luñu réew mi waaye yéen léegi avec tout ça yéen 2029 lan ngeen ñuy proposé yéen ñii nii yéen ñëpp di rappé que tel 2029 lan ngeen ñuy proposé ban candidat ngeen ñuy proposé boo xam ne sax mu ngi teg lu leer fi mu toll nii ci guddi yi lu mën a sax xaw a teree nelaw gaañi lan la kan la ay xusma ñàpp laa fi gis ay laay sàngara fii ay non opposition xusma ñàpp dëgg ma affaire dafa maa metti de man daf ma doon neex nag ñu am opposant bu dëgër benn opposant bu xeere boo xam ni léeg-léeg mu génn foo xam ni da nga naan saa ay neexul ba neexul mais doo ko gis loolooy problème bi xam ngeen Ousmane Sonko bi gars yi nekkee fii Macky Sall ak waa këram nekk fii jàpp waa réew mi otage di sonal nit ñi Ousmane Sonko fële la taxaw di génnee dossiers yi di loqati mbóot yi di teg lu leer nañ ci taabal ji nga bëgg ko nga bañ ko la muy wax day dugg force parce que li muy wax dëgg la di wax xam-xam nga xam ne kii fa mu jëm ak gars yi mooy déjjalite leen fi ñëw toog mais fii instant bi kan nga fi gis ñii di wax naan si soo ubbee seen maali ay jesner nga fay fekk ak mais sant leen yàlla de yéen waa Pastef ndax yéen amoo leen opposition lii moo fi des ci opposition lii yéen Ousmane Sonko mu dem Turquie léegi lu ci jar conférence de presse lu si jar taal seen caméra yi di sonal nit ñi ak ay wax Ousmane Sonko dem na Turquie dégg ngeen waa Sénégal Ousmane Sonko ba mu eggee Turquie dañ koo teeru nañuy teeroo buur teral ko tatagal ko mu fas yéene fa liggéeyal Sénégal liggéey bu rëy ndax ba muy dem ànd na ak ay ministres yu baree bari yoo xam ne lépp la leen fa yóbbu du lenn lu dul luy jëmale Sénégal kanam li ngeen di gis ci kaw nag mooy coow leeg mbumbaay mi mooy Ousmane Sonko dem na fa teeru nañ ko lu tax président bi di ko recevoir ak yooyu yëpp mooy xumbal affaire yi mooy fexe ba jéem a camoufler la nga xam ne moom mooy importance su dem gi fa Ousmane Sonko dem te mooy dem gi mu fa dem ngir liggéeyal Sénégal ngir njariñu Sénégal léegi nag ñoom dañ ñu bëgg a xëpp benn coow bu rëy ba nit ñi duñu xam sax Ousmane Sonko ne la ko fa yóbbu du ay jasneer bu rafet ba mu sol wala yore avion ba mu wàccee mais liggéeyal Sénégal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dafa dem ngir affaire partenariat affaire diplomatie ànd na ak ay ministre ku ci mel ne Birame Souleye Diop nga xam ne moom moo yor lu jëm ci wàllu pétrole beeg yu mel noonu nga xam ne ñooñu liggéey moo leen fa tax a jóg
liggéey moo leen fa tax a dem waaye nag bu ñu kenn ëpp làmmiñ ñoom opposition bu ñu yoree seen làmmiñ bu rëy takk seeni rajo di xëy di ratatati di sonal nit ñi ñun tamit dañuy takk suñu rajo man moo tax du ma taay ci yéen saa yu ma yeewoo dama leen di taalal live defal leen ay vidéo yu saf sàpp doog a dem nekk ci samay activité voilà mu ngi noonu foofu laa yem nag yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg location pour màggal gi def leen ma signe ci numéro WhatsApp bi bu ko defee ma yóbbu leen Touba incha allahu rabbi ku ci bëgg aller ak retour ku ci bëgg aller kese nga def ma signe ma yóbbu leen ci ay xéewal yu ay prix yu xéewale incha allahu rabbi dama leen di annoncer benn plateforme bu am solo boo xam ne plateforme bi moom moo nekk nii mu ngi nekk Sonko Nation loolu la tudd maanaam Sonko Nation quoi yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ay t-shirt yu rafet wala ngeen bëgg ay Lacoste yu rafet wala ngeen bëgg ay pull wala yéen a xam daal loo xamante ne nii bëgg ngeen ko ba ci ay sorte ay culotte yooyu yëpp yoo xam ne da ngeen koy bëgg ñu defal leen ci seen ay photo moo xam photo Serigne nga bëgg wala photo président Ousmane Sonko yow yaay xool daal boo fa duggee di nga gis mbir yi foofu noonu ci biir plateforme bi muy ay patriotes yoo xam ne nag ñoom ñoo ko moom ndax lii dañ ko tuddee Ousmane Sonko ku nekk xam na ne Sonko mooy Sonko national ñu jël Ousmane Sonko tuddee ko seen plateforme boobu mu ngi nii boo duggee www.sonkonation.com nga dugg ci site bi xool la nga bëgg foofu noonu ay xéewal ay prix yu abordable ay prix yu xéewale nga ko fay amee kon nag dugg leen ci plateforme boobu ngeen xam ne seen mbokk patriote moom plateforme bi ngeen jàppale ko bu baax a baax daw jënd ci affaire yi te boo leen fa duggee di ngeen gis lu leen jaaxal quoi ay mbir yu doy waar dugg leen fa rek ngeen xool di ngeen fa gis ay t-shirt ay Lacoste ay simis et cetera yéen dugg leen daal dugg leen lien bi mooy www.sonkonation.com ngeen dem ngeen vérifier ko ngeen xool ngeen jënd nag waa ngeen jënd surtout ça voilà. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub